A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu ay mën a nekk ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéwal gu yaatu defar àdduna ak alaxira rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaahu. Daaru Salaam Sifaahu dana seet bu la seetale wax la sarax wala wax la sa càngaay foo ma dem defi ci ko fa nga dem defi ci ko lii nag day toj liggéey ci secret bi ñu andi ci lu gaaw te ni jàmbat liggéey bari na ak ñi jàpp ne dañ leen liggéey bari na liggéey nit ki nag yombut loolu laa ci di ko wax ki ci gën a gaaw daal mooy koo xam day xërëm waaye laa kiy fas di jàpp kooku moom gaaw na ci liggéey mën naa jàpp ni ci liggéey ci lu gaaw liggéey nag ku koy werante def laa jàpput lu am la nit ki dis na ko liggéey dam tàggali ko sagoom nit ki dis na ko liggéey ba alalam yàq nit ki dis na ko liggéey ba mu umu tëju dara du mën a ñëw ci ñoom am na daal lu wér la liggéey ci lu gàtt yéen du salaasal moo gën a foor ñëpp te liggéey nañ ko mu jàpp ko ñii nee neen ñetti fan ñii ne juróom benn weer ñii ne ay wuute am na ci daal waaye lu ci mën na moom liggéey moom jàpp na ko waaye ay wuute am na ci rek ci diire waaye bi daal waaye liggéey nag lu wér a wér doomu aadama nit ki nag bu toogee en général genn wàllu boppam di metti rek au lieu que boppam bopp bi lépp de genn wàllu bopp gi rek laa muy metti léeg-léeg mu ne tay di metti kooku ba yow mu xam ne liggéey mi ngi koy bëgg a jàpp wala mu toog jëb yi di metti jëbi rek au lieu que digg bopp bi lépp di metti mais jëbi rek mooy metti ba yow mu xam ne liggéey nga koy yot wala liggéey nga koy bëgg a jàpp jënd bi saa liggéey bi ñu ko defoon nag moom dañoo jëloon karawam kon kuy watu ma ngay moytu ko sa karaw bi ci dolli ko watu wex yi ngay lelli wa war nga koy moytu di ko waggar bu baax yooyu yëpp nit ki mën na cay jaar ba jël ko def la ci lu gaaw ci wàllu liggéey moo ci gën a gaaw nag ku am loolu ci yow kii mu ci yow dara nag mën na la bañ a liggéey bu jàpp la gaaw waaye ki mën a am sa catu wex wala sa karaw yu bopp waaye laa mu am sa dàll waaye laa moom mën a am sa mayo de bain loolu lépp lu gaaw la ci liggéey nit ki jàpp ko kon lii nag day toj liggéey da ngay bind bismillaahi rahmaani rahiim nga bind fii jiidi ha téeméeri yoon muy 100 gis ngeen ko ne mu ko def noonu muy 100 fois nga koy répété fii jiidi ha boo ko bindee 100 fois nga bàyyi yem foofu nga dem bindaat saar wi ñuy wax qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu maa ta'buduuna ba saaroo jeex nga yem foofu benn yoon nga dem nga bindaat qul huwallaahu ahad muy suratul ixlaas benn yoon nga koy bind mooy ba pare da nga bindaat nga bind suratul falaxi muy qul a'uuzu bi rabbil falaxi min sharri maa xalaqa wa min sharri xaasiqin izaa waqaba wa min sharri nafaasaati fil uqad wa min sharri haasidin izaa hasada benn yoon nga koy bind muy suratul falaq ba pare da nga dem nga bindaat suratul naasi muy qul a'uuzu bi rabbin naasi malikin naasi ilaahin naasi min sharri waswaasil xannaasi allazii yuwaswisu fii suduurin naasi minal jinnati wan naasi benn yoon nga koy bind loolu lépp bind nga ko pare rek teg ne da ngay wut sa ndabu 5 litres wala 10 litres nga def ko ci ba pare da ngay dem nga wut sungufu xobi guy lay àndal boo amee sungufu xobi guy nga def ko ca def nga ko ci de boo amee sungufu xobi guy def nga ko ci de boo ko ci defee nag da ngay dem nga bind nga wut sungufu xobi guy lay àndal nag da ngay dem nga wut xobi guy nga bind sungu sa nga def ko ci nga boole lépp nga def ko ci ndab 5 litres wala 10 litres rek boo ko defee pare nag nga sangoo sangu bi tamit moom du romb ñetti fan dong lay doon boo ko sangoo ñetti fan mu jeex kooku dana dindi liggéey ba mu fekk ci doomu aadama ba mu man di doon mën na ko dindi lu ci yéeme la liggéey ba mu fekk ci nit mën na koo dindi liggéey nag lu am la dana yàqal nit ki dana ko jaxase addunaam dana ko andi ay jafe-jafe dana ko yóbbu yu bare waaye lii nag lu gaaw ci liggéey kon ñëw leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaahu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.